Alhaji Omar Gueye defal nii ñu màggal la ilaha illallah ñu ne Serigne Aline Gueye dina ma gàmmul de gàmmul mu ne Seydi Hadji Malick ci biir suuf si bu fab sa xale ma ko ci daa bind te bindoo ci loolu sa sanku ne way sa miliyakoon ana ñu bëgg a gàmmu ji ci waawoon waay loxo yi kaw kay fat ja at mustadin Maodo kana bi du ja kuy bindu ci Alhaji Malick nga xam ni étoile polaire di gindee mool bi ne ci biir géej ba mu teeri tefes seen maam moo noonu la gindee jullit ñi ba ñuy teeri al meneen ma wéy bi